bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah. bismillahi rahmaani ñu ngi leen rahim di nuyu di leen ziyaara. ginnaaw bu ñu leen nuyoo ziyaar garab gi nga xam ne moom lañ leen di fas yéene ci présenté benn secret boo xam mooy ne garabu danga kër koy gi. bind yàlla def ko dogal ci sa na ñi nga kalpe, xam ne ñooy insha abonné allahu yi taala. ñu ci bëri xam nañ ko. garabu kër gi nag li ko tax a jóg mooy faj yenn ci xeeti feebar yi nga xam ne boroom kër yi dañ koy jànkonteel te ñu dem ba mën a tas kër tàqali jigéen ak boroom këram. te loolu mooy góor goo xam ne yàlla dafa dogal mu néew kàttan ci wàllu sëy buy joteeg soxnaam, koo xam ne day gaaw a yéeg boppam walla na mu war a dëgëre dëgg des. te garab gi baax na lool ci li nga xam ne mooy ndoxum siti ak hémorroïde. li nga xam ne mooy seere itam da koy dindi, bu ko fekkoon ci yow da koy dindi. loolu nag sax bokk na ci li nga xam ne mbokk yi koy utiliser ñoo ko seetlu, ñu dem ba jot ci ay nit yoo xam ne ñooñu xamal nañu ñoom kat dañu doon faral di seere sax, waaye garab gi moo ko dindi ci ñoom. mu nekk beneen njëriñ loo xam ne ñun sax xamuñ woon ne njëriñ la àgg na foofu. te itam mu doon loo xam ne day faj définitivement ci kàttanu yàlla. traitement la mais benn yoon képp lañu la koy jox. boo ko jotee bala moo jeex incha allahu taala sa jàngaru sunu borom tabaaraka wa taala dana la ko saafaral ci ndimbalam ak mbaaxam. ñu liggéey ko ci anam gu sell boole kook alquranul karim. moom nag matin soir lañ koy jël. li ci des képp ku ko yittewoo soo wootee ci 77 335 14 14 dañ la ko mën a livrer leeral la mode d'emploi bi incha allah. yow mi néew kàttan ci wàllu sëy, yow mi gaaw a yëg sa bopp, yow mi nga xam ne na mu war a dëgëre dëgg dafa des nga bëgg koo faj mu denc yow définitivement. ngeen wattandiku di jël garab goo xam ne da nga koy jël te gis ci résultat te bu ëllëgee boo ko jëlu doo gis dara. loolu dalay lor. booy jël da ngay jël li nga xam ne dalay faj benn yoon nga tàqaliko ak moom ci ndimbalul yàlla ci boo ko mënee am. bii nag bokk na ci yi nga xam ne daf lay faj définitivement mooy garabu kër gi. ku ko soxla numéro yaa ngi noonu. livraison gratuite la partout au Sénégal, bitim réew extérieur GP yi ñu ngi fi incha allah. jërë ngeen jëf. yal nañu yàlla dooli tawfiix barkib Sëñ Tuubaa.